asalaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit seen surga Mali Diop si suñu ay émission yaakaar ju sax suñu sant yaakaar ju sax ni ñu ko daan baaxoon defee si suñu ay émission suñu yaakaar ni ki ay taalibe Insa ñëwaat wéyal li nga xam ne moom la ñu tàmbali woon maanaam weeru injil mu nekk weer wax man dañuy séddu ak yéen lépp li nga xamante ni moom la yàlla wax yàlla si injil li nga xam ne moom la Insa def li mu wax ak li mu jàngale. kon gisoon nañu si saar yële weesu si ay ñu weesu ne Insa dekkiloon na nit ku deewoon ba am ñeenti fan ci bàmmeel mooy Lazare te gisoon nañu itamit waxtaanam ak kilifa diine yi gisoon nañu tamit li Yeesu firndeloon ne moom mooy joxe dund bu dul jeex ku ñëw si moom di nga am dund bu dul jeex ku ko gëm boo deewee sax di nga dundaat te loolu tamit yemul rek si wax ko dafa firndeel si gannaaw moom it ba mu deewee dafa dekkiwaat kon ku la wax loolu te def ko itamit jar na bàyyi xel. kon tey ñu wéyal si saar fukk ak ñaar si linjilu Yowaana ñu gis li nga xamante ni moom la fi Insa wax def ko fi ñu gis ko wax ko fi itamit ci nga xamante ni mooy Mariama maanaam di càmmin di jigéenu ki nga xamante ni moom la rakkam wala magam wala en tout cas càmminam dekki woon moom la Insa dekki woon ñu koy wax Mariama te ñu gisoon li nga xam ne daf ko def si digganteem ak Yeesu. kon su fekkee am ngeen ay laaj mën ngeen ñu bind mën ngeen ñu yónnee seen ay laaj WhatsApp wala ngeen bind ko si message bi nañ leen tontu waaye balaa boobu suñu jukki tey mu ni si saar fukk ak ñaar ay benn juróom-benni fan laata ñuy màggal bésu mucc ba Yeesu dem na Betaani dëkku Lazare mi mu dekkaloon. foofa ñu defal ko fa reer Màrt moo ko doon séddale te Lazare bokkoon na sa gan ña. noonu Mariama daal di jël liitaru laj koloñ ju raxul ju ñuy wax naart tey jar lu bare ko si tànki Yeesu ba noppi fomp ko ak kawaram xeetu laj koloñ gi di gilli ci kër gépp. kenn ci taalibe yi Insa Yeesu ya muy Yuda Iskariot mi ko naroon a wor daal di ne lu tax jaayu ñu laj koloñ ji payub atub liggéey jox ko miskin yi. waaye bi muy wax loolu xalaatul woon miskin yi dëgg-dëgg ndaxte sàcc la woon moo yoroon boytu xaalis ba te daan si sàkk. waaye Yeesu ne ko bàyyi ko jekkoon na mu denc ko ngir bés bu ñu may suul. miskin yi ñu ngi ak yéen bés bu nekk waaye du ngeen ma gis. bi ñu yégee ne Yeesu nga fa mbooloo yawut yu bare daldi dem Bataani. Yeesu rek yóbbu leen fa woon waaye dañoo bëggoon a gisaale Lazare mi Yeesu dekkaloon. saraxlakat yu mag ya dogu si ne dañuy reyaale Lazare ndaxte moo waral yawut yu bare dëddu leen gëm Yeesu. kon ñu gis loolu tamit xew mooy xam ne dafa jëloon laj koloñ bu bare buy jar daanaka lu tollu atub liggéey payooru atub liggéey sotti ko si kaw Yeesu doon ko màggal daal ak li nga xam ne moom la Yuda waxoon. waaye niñ ko waxee moom moo yoroon xaalis ba donc moom li ko soxla rek mooy koppar ndax lu koppar bi doon gën a bëri moom doon gën a mën a rocci loo xam ne da koy sàkkal boppam. waaye gis nañ li Insa tontu miskin yi dinañu nekk ak ñun bés bu nekk ba keroog ak ñun li fekk ñu ngi dund dinañu dund ak ay miskin. kon buñ leen bëggee defal am nañu occasion bés bu nekk ngir defal leen ko. waaye ñu wéyal si ëllëg sa mbooloo mu bare mu ñëwoon sa màggalu bésu mucc ba Yeesu ñibbisi na Yerusalem ñu daal di jël cari garab gën di ko teeru. ñu gën di teeru Yeesu ñuy xaaju di yooxu naan Osana yow mi ñëw ci turu borom bi ku barkeel nga ne yàlla barkeel buuru Israël. kon loolu la mbooloo mu doon yooxu di gàttandu Insa bi nga xam ne mu ngi doon dugg Yerusalem. Yeesu wut cumbur war ko ndax bind nañu ne bu ragal waa Siyon gis ngeen seen buur a ngi ñëw war mbaam
mu ndaw. yooyu yépp taalibe ya xamoon nañu ko woon sa saasa lu muy xamuñu woon sa saasa lu muy tekki, waaye gannaaw bi ndamu Yeesu feeñee ñu fàttaliku ne bind mi yëgle woon na loolu ci moom te amal na ko. ñu nekkoon ak Yeesu ñépp bi muy wooye Lasaar mu génn ca bàmmeel ba te mu dekkal ko demoon nañu nettali lu ñu gis. looloo tax mbooloo ma teeru ko ndax yëgoon nañu firnde yooyu. Pharisiens yi nag di waxante naan, gis ngeen, mënu leen ci dara, ñépp a ngi koy topp. sa mbooloo ma amoon na ci ay grec yu bokk sañe ñëwoon Yerusalem ngir jaamu Yàlla diirub màggal ga. ñëw nañu ci Philippe mi dëkk Betsayda ci diwaanu Galile ne ko, sang bi, dañoo bëggoon a gis Yeesu. Philippe dem wax ko André, ñu ànd waxi ko Yeesu. mu ne leen, waxtu wi ñu war a feeñal ndamu doomu nit ki jot na. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, fii ak pepp dugub ji wadd ci suuf jaarul ci dee du mën a weesu li mu doon pepp dong. waaye bu deeyee pepp yu bare, ku bëgg ba kanam dina ko ñàkk, waaye ki ko bañ ci àddina si dina ko denc ngir dund gu dul jeex gi. ku bëgg doon sama surga na ma topp, bu ko defee fu ma nekk fa lay nekk moom itam. ku may liggéeyal sama baay dina ko teral. léegi nag dama jàpp lu may war a wax. mbaadu dama naan, baay musal ma ci li nar a ñëw, waxtu wii ñëw? déedéet, ñëw na sax ngir jaar ci waxtu woowu. mu firndaal de ñëw naa sax ngir jaar ci waxtu woowu. baay, màggalal sa tur. noonu ñu dégg baat bu jóge asamaan naan, màggal naa ko ba noppi te dinaa ko màggalaat. mbooloo ma fa nekkoon te dégg baat ba daldi ne, dënu la woon. ñeneen ñi naan, malaaka doon wax ak moom. waaye Yeesu ne leen, taxuma baat boobu jolli, waaye yéen a tax. ateb àddina si jot na. léegi ñu dàq malaaka mu bon mi jiite àddina, te man bu ñu ma yëkkatee ma tiim suuf, dinaa xiirtal nit ñépp ci man. ci baat yooyu la doon misaale ñu ko waroon a faatee. mbooloo mu ne ko, jàng nañu ci sunu téereb yoon ne almasi bi dina sax ba faw. kon yow nan nga mën a waxee ne doomu nit ki dina yëkkatiku? kuy doomu nit kooku? Yeesu ne leen, leer gi dootul yàgg ak yéen. dox leen ci bi ngeen di am leer, ngir lëndëm bañ leen a bett, ndaxte kuy dox ci lëndëm doo xam foo jëm. kon ci bi ngeen dee am leer gi, gëm leen ko ngir ngeen doon doomi leer. ba tey Yeesu di wéyal njàngaleem waxtaanam. bi mu waxee loolu ba noppi, Yeesu dafa dem nëbbatu ji leen. firnde yi mu leen won yépp taxul ñu gëm ko, ngir li yonent Yàlla Esaayi waxoon am. borom bi, ana ku gëm sunu waare? kan la borom bi won dooleem? mënuñoo woon a gëm ndax Esaayi dafa waxaat ne Yàlla dafa gumbaal seeni bët, def ba ñu dëgër bopp, ngir seeni bët bañ a gis, seen xel bañ a xam, ñu bañ a wàññiku ci naan ngir wéral leen. Esaayi dafa wax loolu ndax gisoon na ndamu Yeesu te mu ngi doon wax ci ay mbiram. fekk na ci biir njiit yi sax ñu bare gëmoon nañu Yeesu, waaye pharisiens ya tax fësaluñu ko ndax dañoo ragaloon ñu dàq leen ci
jàngu ba. ngërëmu nit ñee leen gënaloon ngërëmu yàlla. Yeesu yégle ne ku ma gëm gëmuloo ma waaye ki ma yónni nga gëm, ku ma gis nga ki ma yónni. ni ak leer la wàccee ci àddina ngir ku ma gëm du des ci lëndëm. ku dégg samay wax te topp leen du man maa koy daan, ndaxte wàccuma ngir daan àddina waaye dama ñëw ngir musal ko. ku ma berkeelu te nanguwul samay wax dinaa fekk fi la koy daan. sama njàngale koy daan keroog bés bu mujj ba, ndaxte waxuma ci sama coobarey bopp waaye baay bi ma yónni ci boppam moo ma sant li may wax ak li ma war a jàngale, te xam naa ne li mu ma sant day joxe dund bu dul jeex. kon li ma wax dama koy wax ni ma ko baay bi sante. kon ñu gis li mooy li nga xam ne moom la Iisaa jàngale waat ci bi mu duggee Yerusalem. gis nañu bi muy dugg Yerusalem nit ñu bëri teetu ko ni ko yonent ba waxee woon lu tollook juróom-ñaar téeméeri at laata loolu doon am la yonent yàlla Iisaa yi waxoon ko. mu nekk lu am solo ñu gisaat Iisaa firndeel ni ku ko gëm ku ñëw ci moom di nga am dund gu dul jeex, di nga dekki waaye tamit fa mu nekk di ngeen fa nekk di nga fa nekk ak moom ni ki taalibeem. donc mu nekk lu am solo vraiment dëgg-dëgg lu am solo comme niñ ko waxee woon Iisaa di waajal faatoom joxe bakkanam te wax ci lu bëri. ñu laaj ko ni ko almasi bi de dafa war a sax ba faw, kon yow nan nga mën a waxee ne yaay doomu nit ki. kon doomu nit ki tamit moom mooy almasi bi. ñaari woowin yooyu lañ ko doon wooyee, almasi bi wala doomu nit ki. waaye gis nañ tamit Yeesu lim leen wax leer gi dootul yàgg ak yéen. moom mooy leer gi, moom mooy leeru àddina si, te mu ni dox leen si bi ngeen di am leer. kon waxtu nga xam ne ni mu ngi nekk nag ay taal mu nekkoon ak nitu jamono mu ngi doon wax nañ ko nangu nañ ko gëm, ndax dafa ñëwoon dëgg-dëgg ngir leeral leen li nga xam ne moom la yonent yëpp waxoon jëm si moom almasi. kon samay mbokk xarit soppeek am di jàmm, fii lañ koy tënkee saar fukk ak ñaar bi, te di leen wax ni su fekkee am ngeen ay laaj kenn ku ci nekk ci la mu bëgg laaj mën ngeen ñu bind ci WhatsApp, mën ngeen ñu envoyer message ni ngeen ko baaxoo di defee ci ñenn yi te ñu leen di tontu. di leen jaajëfal sax ci loolu ni bu ngeen ñu bindee seen ay laaj dañ leen ci indil ay tontu ku nekk ci yéen ak la mu bëgg ñu gën ko ci leeral. jërë ngeen jëf, ne la yàlla sàmm te barke leen, defal leen bëccëgu jàmm ba beneen yoon ak suñu ay émission suñu yaakaar ci beneen saar ci Linjil ci suñu weeru Linjil. jërë ngeen jëf.